xam ngeen ne jàkka lu am solo la ndax mooy néegub yàlla ci kaw suuf mooy néegub yàlla ci kaw suuf jaamu yàlla yi ak julli ak tudd yàlla yi yëpp ci jàkka lañ koy defee moo tax suñu borom tabaaraka wa taala xemmem loo jaam ñi ci ñuy tabax jàkka yi ak di ko yëkkati te yàlla tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne képp koo xam ni tabaxal nga jàkka tabaxal nga yàlla jàkka ak nu mën a toll yàlla dana la tabaxal kër ci aljana waaw am na ci riwaaya boo xam ne wax ne donte tàggum përëntaan ni muy toll lu toll noonu nga tabax ci jàkk yàlla dana la tabaxal kër ci aljana tàggum përëntaan nag mënta nekk jàkk waaye masalan bu fekkee dañuy tabax jàkk nga bokkee ci loolu lu des na la jox kër yow ci aljana suñu borom wax ne ci alxuraan ne fii buyuutin adina allahu an turfaa néeg muy néeg yooyu muy jàkk yi nga xam ne néegi yàlla yi nga xam ne yàlla ci moom moo digle ñu yëkkati ko ñu tabax ko wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudu wala saali rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun an dhikrillahi wa iqami salati wa itaai zaka yaxaafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar mooy jàkk yi ñi nga xam ne ñoo koy tabax ñooñu ci ndigalul yàlla lañ ne amul sekk ndax jàkk yi bërëb la yoo xam ne des fay tudd yàlla di fi sàbbal suñu borom di ko fa jaamu ak di ko fa tudd suñu borom wax ne ñi koy dundal nag foofu gis nga suñu borom daa tagg ñi nga xam ne ñooy dundal jàkk yi foofu wax na ñoom ñooy rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaamis salaati wa itaay zaka jaam lañ ñoo xam ni commerce du leen tee ñuy fàttaliku yàlla ak di ko tudd ak di ko jaamu ci biir jàkka yi alali adduna ji du leen tee di jaamu yàlla du leen tee wuti yàlla du leen tee da nga am di def lu baax dara adduna du mën a dox seen diggante ak tudd yàlla ak wuti yàlla subhanahu wa taala ñooñu nag ñooy gaañe dëgg-dëgg dara ñëw ci mujj jataay bi ne yàlla nit ku ne war naa fexe ba am sa digg ak moom nga am lu fa dox waaw relation boo xam ni dafa war dox diggante jaam bi ak nit ki relation boobu nag kenn ku ne war na ko sàmm sa digg ak sa borom waaw ndax loo mën a jàpp rek wala lépp lu war a loo mën a def loo doxale sa diggante sa borom ba mu xañ la dégg nga maanaam sa diggante boobu sa diggante sa borom jàpp loolee jëru ko jàkka nag dafa bokk ci bërëb yi nga xam ne ci dañuy rataxale diggante jaam ñi ak seen borom subhanahu wa taala moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne jàkka mooy ahabul bilaadi ilallaahi daa masajiduha maanaam bërëb yi gën a yàlla gën koo sopp ci bërëb yi mooy jàkka yi ndax jàkka lépp luy dooleel kàddu suñu borom ak njubug suñu borom foofu lañ ko defee foofu la ñuy jàngalee foofu la ñuy leerale nit ñi diine ji foofu la ñuy wootee jëm ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam lépp ci la ko daa defee ba ci bu ñu xeex sax bu masaa dox diggante jullit ñi yéefar yi la ñuy nas lépp foofu lañ ko nase ci jàkka ji